alors yéen a ngi daw liif yi yéen a doon kokkali moodu yi ñun de tranquille ñun ñoom ku ci génn sax dañ lay jox amande rek nga dem ñibbi waaye foofu dañ lay liif policiers yi nga xam ne dañoo xiifoon dóor dañ leen dóor ba ngeen bëgg a dee toog leen seen kër yi. naa ko xaw a laal incha allah rabbi donc pour commencer il faut ñu comprendre la police gis naa image yi comme ñun ñëpp je suis scandé je suis je vais dire terrorisé je suis indigné mais sama indignation du sax clairement policiers yi jàpp di dóoraate ak di brutaliser waate sama indignation mooy sénégalais yu trouvé que c'est normal waaw man ñoom vraiment ça loolu moo ma indigné ñu trouvé ni c'est normal naan c'est bien fait di si bind ay poste naan kontaan nañu nii la ni ngeen war a def sénégalais mbaam la sénégalais xamul dara yet la xam vraiment man ça me désole sincèrement à tel niveau ce peuple là a été infantilisé à tel niveau ce peuple là dafa bañ boppam nangu ñu koy toroxal policier li ñu def nii du lu bees tey déjà c'était sûr hein li policier def nii c'est pas une erreur bu leen jàpp ni bavure la n'est-ce pas ce sont des ordres qu'ils ont reçus ils ont reçu ordre de brutaliser duma toroxal pour joxe la leçon par rapport ak yeneen jours yu ñëw parce que ñoom dañoo jàpp ne sénégalais xamul yàlla yet la xam et beaucoup de sénégalais inconsciemment chaque fois ñu tam nañu dañoo war a am dictateur dañoo war a am quelqu'un bi nga xam ne nangam ce message là n'est pas bien compris par nos dirigeants actuels n'est-ce pas ils ne sont pas compris léegi nag dafa am quelque chose bi nga xam ne dama ne c'est une violence aujourd'hui bu nekk à beaucoup de niveaux n'est-ce pas une violence bi nga xam ne qui est dans tous les compartiments de ce qu'on appelle l'héritage colonial n'est-ce pas la police est un héritage colonial fàttaliku leen temps colonial il y avait même un code bi nga xam ne c'était un code des indigènes ak benn code bi nga xam ne mooy code citoyen yi nga xam ne qu'il y avait la nationalité il y avait même ces brimades là toroxal doomu aadama dans le code de l'indigène le policier qui est représentant de l'administration coloniale amoon na droit toroxal l'indigène te dara du ko ci fekk xam nga on a parlé même de ce qu'on appelle le droit de cuissage n'est-ce pas on parlait même de beaucoup de choses yoo xam ne le policier ku yor maanaam kuy takk der am na sañ-sañ def ko ki nga xam ne indigène la maanaam tekkiwul dara du dara ci dëkk bi léegi nag la police n'a pas changé dans son esprit li tam il faut ñu comprendre ko man j'ai fréquenté les policiers donc man ñu ma xam ñëpp xam nañ ni sama cursus ci arts martiaux ak ci boxe man ba ma paree arts martiaux sax muy kung fu lépp dama mujjee dem ci kickboxing man j'ai fait du kickboxing n'est-ce pas suñu salle ñun école police la woon moi j'étais à l'école police donc maître Ndour bi nekkoon école police adjudant Ndour moo nekkoon suñu maître n'est-ce pas maa ngi koy nuyu de passage donc man j'ai connu beaucoup de policiers en formation yoo xam ne fekk nañ ma école police là-bas que je m'entraînais mais dans l'esprit du policier sénégalais n'est-ce pas il faut ngeen comprendre ne le policier sénégalais dañ koy mooñ di ko jàngal ne ko mais le civil n'est absolument rien civil bi du nit c'est un négatif sax ñu koy woowee un négatif sama kii c'est un négatif mooy c'est un imbécile waaw loo ko def amul solo parce que c'est un civil kese bi nga xam ne ñoom dañu ay góor les vrais góor mooy ñi nga xam ne dem nañu armée ba pare dawal def nañ service policier maanaam ce sont des policiers te policiers yi ñuy fàttali ñoom c'est pas des militaires ñoom dañu koy fàtte ils jouent aux militaires et ils ne le sont pas c'est des civils comme ñun ils dépendent du ministère de l'Intérieur et non du ministère des forces armées donc dans l'esprit policier dans leur formation on les forme à mater des négatifs n'est-ce pas comme je dis toujours rek c'est un héritage bi nga xam ne héritage bi nga xam ne héritage colonial la bi nga xam ne ñun on n'a pas questionné ni remis en question l'ensemble des services d'administration yi nga xam ne moo ñu contrôlé et il y a un problème d'éducation bi nga xam ne qui se trouve pas seulement sur le côté des policiers mais qui est sur l'ensemble des Sénégalais. Que fait l'État pour éduquer sa population? Mais ça, c'est une question centrale. Est-ce que nous avons une éducation réelle pour nous définir le peuple? Non. Est-ce que nous avons une éducation, je vais dire, on a un projet de citoyenneté à construire. Le mot citoyen, ça signifie quoi? Moi, je donne beaucoup plus foi au mot talibé qu'au mot citoyen. Parce que talibé, je sais teggin ak adab bi mo wara am.
xam naa sëriñ yëpp seen ay bind yu bind yoo xam ne ci teggin. Au passage je disais que ba ci Cheikh Ibrahima Niass son premier ouvrage il l'a appelé Ruhul Adab, donc il fait mention de adab la mooy teggin, n'est-ce pas, teggin bu amul dara mënul am, n'est-ce pas. Donc nga gis ni kon on n'a pas de projet pour yar suñu population, pour en faire des citoyens. nga moo citoyen ñu xamuñu lan la déjà peu ñoo si dem école. L'État n'a jamais essayé de faire tout le monde des citoyens. Ni fi wax France fi Sénégal nous sommes 30% à peu près ñoo fi dégg tubaab. 70% yi dégguñ tubaab, ils sont exclus de manière permanente. Ils sont exclus des lois, ils sont exclus des discours officiels, ils sont exclus de tout. Vraiment dafa am deux Sénégal, le Sénégal des profondeurs, n'est-ce pas, donc ak le Sénégal de l'élite bi nga xam ne ñoom ñoo dégg tubaab, ñoom daal vraiment bokkuñu si, n'est-ce pas. Léegi nag mu am benn complexe bi nga xam ne complexe boobu de tout temps on l'a nourri ci ku ñuy wax takk der muy policier bi nga xam ne bu solee tenue jàpp na ni lu ko neex lay def jàpp na ni vraiment il a tous les droits. Oui, Mamadou Badiane, tu as raison, il nous appelle les minables. ñoom un minable mooy un civil, c'est quelqu'un bi nga xam ne nekkul police solul tenue, c'est un minable, n'est-ce pas. Léegi nag bu ñu former un corps ci muulu les négatifs, les minables, les crétins, n'est-ce pas, saa léegi kooku moom xalaat ngeen dina am benn respect par rapport ak ñooñu. Je ne pense pas. Léegi nag à cette police là ñan ñooy nekk si mbedd yi di yor ay liif di dóoraate di c'est qui? Mais c'est des gens les plus médiocres de la société, excusez-moi du terme, mais c'est les plus médiocres de la société la ñu jël jox leen ay tenue ñu yaakaar ni am nañ pouvoir, des fois ñuy jël revanche si société bi, n'est-ce pas. C'est des gens yoo xam ne jànguñu alxuraan, jànguñu école, jànguñu métier, maanaam c'est des ratés yoo xam ne en réalité dëkk bi sax soxlawu leen, n'est-ce pas. dëkk bi moo leen soxlawoon bu ñu amoon président bu am vision dafa am benn catégorie population yoo xam ne dañoo war a jàpp ut benn fosse dugal leen si taal leen, n'est-ce pas, n'est-ce pas. am na ñoo xam ne dañoo war a jàpp flingué leen, yenn leader yi fi nekk am dañoo war a jàpp fusiller leen, mais lii moom pour defar dëkk sincèrement dafa am lu mu laaj, am ay sacrifices yu mu laaj. Donc quand on prend des gens yoo xam ne ñooy les plus médiocres, n'est-ce pas, de la cité, ñu jël leen on les promeut, on jox leen ay tenues. Yéen kat yéen les garants de l'ordre, et c'est des gens yoo xam ne xamuñu lan mooy ordre, n'est-ce pas. Dans leur formation on les forme à brimer, à corriger, à mater, mais ça seetlu leen yenn dëkk yu civilisé yu normal yi saa ñu fa nekk gënuñu waa Sénégal. Pourquoi yéen policiers fen maa ngi gis léegi benn vidéo bi nga xam ne au Maroc policiers yi jël seen micro di wër di dem si sénégalais yi ne sénégalais yéen waa Sénégal nangam yéen les Africains bu leen dal leen, vous êtes chez vous, n'est-ce pas, vous êtes chez vous, fii seen dëkk la, nous ferons tout, nous sommes là pour vous, nous travaillons pour vous. dafa am solo ñu comprendre ce que c'est que le service public. alors yamul ci policier bi, ci agent de douane bi da ngay dem ci poste frontière mel ni comme moom dafa yaakaar ni yàlla la, dafa yaakaar ni yàlla même su def liggéeyam dafay xaar nga neexal ko ci liggéeyam, parce que moo tax ma ne y a une culture très très mauvaise qui est au sein de l'administration du kese police. À la mairie da ngay dem fekk l'officier il essaie d'être méchant, c'est que kenn ku nekk il essaie d'être méchant dans son travail, et li déficit d'éducation et de formation la. Agent mairie bi ngay dem 11h la ñu wax la fay jeexal, et pourtant la question de mairie la c'est pas extraordinaire nga ñëw 11h15 ne ko salaamaaleykum sëñ man de benn extrait la bu non si saa si lay ñàngal def ay affaires yi nga xam ne tuuti la jëm la ridiculiser dàq la ne la man du ma ko def, n'est-ce pas, jógee fi ba suba. Pour dire que chacun essaye d'être méchant dans ce qu'il fait. Même nous, l'église administration, xool taximan yi en instant au hivernage suy taw wala instant bi nga xam ne dafa am problème wala nga xaw a guddee, chacun essaye d'être méchant dans ce qu'il fait. Lii déficit d'éducation généralisé la mun ñu ko affecter simplement à la police, encore que mais la police est surchargée, la police amul sax les moyens de faire ce qu'il doit faire. Le ratio aujourd'hui ci policier Sénégal, nous sommes à peu près à 1 policier pour 3000 personnes. Ratio bi il n'est pas normal. Dans les pays peut-être yu gën a sérieux ce ratio là gën na ngande lii, on devait être au moins à 1 policier par 1000 personnes. Nous ne sommes pas, n'est-ce pas. Nous, dans tous les ratios nous avons un retard. Normalement actuellement état waroon na am triple policiers ñu am actuellement pour mën a jouer réellement seen rôle, n'est-ce pas. Ces policiers là aujourd'hui ce soir lii du accident, c'est pas un accident, c'est pas une première. Ces policiers-là, on a plus de 10 morts yoo xam ne ay manifestations citoyennes la, des jeunes yu taxaw ne ñun bu d'accord ñu ak cette gestion
dañoo am lu ñu metti taxaw di wax kese ñu jàpp leen dóor leen am si xam leen jàpp ray leen ñii dugal leen ba ci biir police di leen dóor di leen fitnaal ba taal leen mis ki dañ koo taal police sport dañ ko taal ci biir cellule am ko waram sax dañ ko taal n'est-ce pas donc ces assassinats là que la police fait de manière périodique ñun ñëpp ñu si teg suñu bët ces policiers là c'est qui c'est des Sénégalais qui habitent les maisons mais qui au nom d'une corporation bu ñu bokk n'est-ce pas bu ñu bokk change de comportement il y a des comportements liés à la corporation soit demee chez les douaniers c'est la même chose boo demee chez les inspecteurs des impôts c'est la même chose ils se croient supérieurs à tout le monde donc soo demee waa ENA ñi génn ENA ils se croient supérieurs à tout le monde soo waxee la man ENAC la j'ai fait un concours bi nga xam ne du ma moromu gars yi et kenn ku nekk il cultive benn corporatisme bi nga xam ne sama corps moo gën a am solo sama corps mooy corps bi nga xam ne su amul ci dëkk bi du avancé et lii c'est faux un État c'est une interdépendance un État c'est une équipe n'est-ce pas c'est une équipe n'est-ce pas donc c'est triste quoi c'est triste kenn ku nekk ci parcelle de pouvoir bu ndaw bi nga xam ne c'est le peuple moo ko jox parce qu'on dit que la souveraineté sax appartient au peuple parcelle de pouvoir bu ndaw bu ko peuple bi di jox il l'utilise moom contre le peuple pour wane méritam station am ak pouvoir am lii nii problème d'éducation la il faut tamit ñu réinterroger l'éducation dans certains pays il y a une éducation bi nga xam ne dafa am benn moule bu ñu bëgg a créer ci kan mooy le citoyen avec des valeurs avec des principes avec des normes avec beaucoup de choses yoo xam ne dañ ko ci dugal ne lii mooy le citoyen loolu on essaye di ko former xale yi à l'école n'est-ce pas di ko former xale yi aussi bien tam dans les médias di ko former xale yi suñu demee ba xaw a dëgër ba commencé nekk puberté nga xam ne ñu commencé bañ di commencé remettre en question su ñu côté leen yóbbu leen armée def armée obligatoire ñëpp demaat armée ñu former waat leen ci loolu et ce sont ces valeurs là yoo xam ne fépp foo dem dans les entreprises c'est des valeurs yoo xam ne que tu vas retrouver tu n'as pas le choix à Paris quelqu'un bu màggee Paris bu juddoo Paris màggee Paris yaroo Paris jàngee Paris c'est impensable pour moom mu romb changer de saf saw taxaw rek xool benn tali fa benn garab ne xam dem saw fa parce que culture bi la culture de société bi la c'est dafa am solo tamit ñu bàyyi xel bu baax a baax donc ces valeurs là yoo xam ne l'État du Sénégal ñun loolu du priorité l'éducation à l'école est importée on apprend à l'enfant sax beaucoup plus l'étranger que chez lui lii dafay tax sax dafa am lu muy nourrir sax ci complexe par rapport à l'étranger à la télé on lui montre des choses désolantes des choses médiocres et minables la ñu koy jàngal à la télé li gën si yow sax mooy sa doom bañ sànni télé Sénégal yi man par exemple man sama dama ko xool sama bopp man télé Sénégal yi sama doom ñu ko sànni donc loolu choix la bu ma jël bi nga xam ne je vais l'assumer mais pour dire que rek je veux dire que y a rien qui est fait pour faire de l'enfant de ce qu'on appelle le Sénégalais bu juddu Sénégal y a rien qui est fait pour faire de lui un citoyen bi nga xam ne moo mën a taxaw dëkkam moo mën a tabax dëkkam dans les rôles de la police mais corriger maanaam réprimer pourtant mooy dernier rôle police dans tous les pays au monde effectivement lii c'est un arrêté bu ñu jël c'est y a décret y a arrêté n'est-ce pas c'est une norme on le prend au nom d'un peuple c'est nous peuple qui avons habilité à ces gens-là di jël ay décrets à notre nom parce que la souveraineté nationale encore une fois elle appartient au peuple n'est-ce pas elle appartient au peuple donc quand le président wala le ministre de l'Intérieur wala le gouverneur wala le préfet wala le sous-préfet quand il arrête quelque chose wala ñu décréter quelque chose joxe ko c'est des normes yi nga xam ne ils le font pour l'intérêt général ils le font eu égard à ce qu'on appelle l'ordre public maanaam l'intérêt général et l'ordre public lii moom moo motiver lépp léegi bu ñu jëlee arrêté benn norme la dara mais qu'est-ce qu'on va faire on doit l'appliquer c'est vrai que la police est là pour l'appliquer parce que dans les missions de la police il faut am 3 missions fondamentales la police am n'est-ce pas la mission de protection des biens et des personnes la mission de renseignement ak la mission tam de police judiciaire c'est ça les missions fondamentales dans tous les pays au monde à chaque fois ba ci police française da ngay xool ni dafa am benn caractère coercitif bi nga xam ne qui entre les polices la police française a été créée en 1941 ki ko créé c'est le maréchal Pétain c'est le régime de Vichy moo taxawal la police avec ay textes yi nga xam ne textes yu bëri da nga xam ne textes yi la France était sous occupation am lu mu soxla n'est-ce pas donc coow li mooy suñuy xool mbir moomu nga koy analyser sous cet angle là mais la police est là pour le bien-être de la population bi nga xam ne moom mooy fay police la police est payée par l'argent du contribuable léegi nag ku contrevenir à ça mais la règle est que dañ la war a jàpp bu dee dafa laaj jàpp ñu jàpp la bu dee laaj amende dañ la war a amende bu dee laaj tëj ñu tëj la loolu c'est la loi moo ko déterminé maanaam ku contrevenir à un arrêté wala contrevenir à benn situation bi nga xam ne décrété nangam wala benn loi nangam mais cette faillite là mais am na lu ñu ko war a régler
c'est pas des matraques moo ko réglé. Pourquoi ñun ñu war a nekk ay mbaam pourquoi ñu war a considérer l'homme noir ne mënul dégg wax amul xel, n'est-ce pas, mënuñu wax ak moom foog ñu dóor ko. Ce sont des ordres, encore une fois je le dis, ce sont des ordres que ces crétins là, ce qu'on appelle les minables, ces minables là ont reçu ordre pour martyriser, maltraiter ba nit yi duñu ñemeeti suñu waxee police gars yi toog seen kër. Et loolu vraiment c'est peine perdue. Ñu bëri ñàkk génn bi c'est pas par responsabilité, c'est pas responsabilité ndax gars yi génnuñu, mais au temps à temps voulu ils sauront que ce peuple là même bu dee bëri na kañade waaye gars yi dañu ay ragal. Donc cette police là vraiment man je renvoie la chose là ci biir boobu police bi nag du ñëpp maintenant ñi ñuy woowee kaña yi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd yi mooy sàcc yi rek mooy les sàcc yi nga xam ne ñooy taxaw di encaisser 1000 francs 2000 francs doomu aadama yi yàgg lekk riba ndax yàgg lekk riba xam ne mu def si doomu aadama saad waxoon nañu sa sam ne ko ñaanal ma am ijaaba maanaam su ma ñaanee dara yàlla def ko len sam ne ko atib mat amaka sa yakunu mustajaaba daawataka ne ko del lekk lu teey lu tedd na tax say ñaan dafay nangu. dafay da ngay si nga xam ne da ngay xool seen kanam sax seen tenue yi seen col yi muy ñuulee salte nga xam ne kii dafa torox nit ku torox nag wax dëgg yàlla xaarnu si moom acte bu noble. Donc ñun déjà on a un problème kon par rapport à la formation des policiers, on a un problème par rapport à la sélection de ceux qui vont être des policiers, on a un problème avec des textes yi nga xam ne qui doivent être là parce que vous avez France mais un policier yéen ñi ñeme ko def. Parce qu'il y a une inspection, il y a l'inspection générale de la police nationale qui est là, qui est un corps de contrôle de la police. Fille au Sénégal, on a pourtant le corps prévotal, on a la prévôt. Donc la police prévotale est censée être la police des polices. Mais est-ce qu'il y a une accessibilité, est-ce qu'il y a assez d'éducation, assez de formation des gens pour nous comprendre que lii du yoon, lii yoon la, yoon bi policier bu ko defee nii la waaye yoon bi policier bu ko deful dañoo war a dem fii pour loxo teg ko ci kaw parce que y a des procédures administratives et même judiciaires pour mën a régler jalgati yi nga xam ne policier daf koy def. Et au Sénégal malheureusement le système protège yenn corps yi parce que corps yooyu ñoo koy defal son sale boulot la classe politique l'État du bëgg sanctionner policier ni ay juges ni des militaires. Ce sont des faits nga xam ne vraiment yàgg na fi depuis le régime socialiste dans le Sénégal yàgg doxee. Donc maa ngi méttitul nag maa ngi associé wu à vous Alioune Diop am na lu ko métti trop man tamit am naa lu ma métti comme yow te ñëpp ñu gis vidéo yu circulé instant yi wallahi am nañu leen métti ndax policier du la ñuy xaar si moom ñoom ñooy ñi war a protéger le peuple sénégalais ñoom ñooy ñi war a veiller à ce que les biens les services les personnes les institutions seen mission la ñoo ko war a garder bu dee ñoom ñooy martyriser seen peuple ils sont la plus piètre des polices. En fait c'est pas un service de l'ordre, c'est pas des forces de l'ordre, mais ce sont des forces du désordre et du chaos qui regroupent essentiellement, majoritairement des minables. Encore une fois, la police a beaucoup de directions, elle a une dizaine de directions. Benn direction mi ñoo nekk ci mbedd bi di sonal doomu aadama yi, n'est-ce pas? Donc mooy la DSP. Police bu Sénégal laay waxal mais lan moo xew Sénégal exact ci moment yi ñu toll nii yéen police yi dafa mel ne da ngeen a jàppal sénégalais yi benn haine quoi parce que yéen jàpp ay doomu aadama koo xam ne xam na yow fi nga ko féete ba boo ko doon dóor fii ba suba du mës a yëkkati loxoom di fayantoo ak yow mais nga jël ko di ko dóor mel ni sii que da nga koo jàppal benn haine mais 2020 la ñu nekk bu dul dara ngeen sóoraale opinion internationale bi ci li ngeen di def ñëpp di gis image yu Sénégal policiers yu Sénégal jàpp ay doomu sénégalais di leen dóor comme si que mala sax kenn waru koo def nii mais dafa am loo xam ne dafa ëpp gis nga njiit war ngaa fexe ba am ak complicité sa askan ba loo leen digal duñ ci teg baat dañ koy def ci saase mais yéen ngeen jàpp nit ñi nii di dóor comme mala mais barke Serigne Touba dafa am loo xam ne dafa neexul ci xol nit di ko gis mais il faut ngeen arrêter yéen mais bi ngeen dugal ci école yi pour lan la woon ngeen dem jàng ji xam-xam lépp loo leen di lijjanti ngeen lijjanti ko ak stratégie mais d'accord nañ état d'urgence mais est-ce que état d'urgence lii lay tekk ci àdduna il faut ngeen arrêter quoi mais li dafa ñaaw jàpp ay doomu aadama di dóor comme si que ay mala ki nga xam ne yàlla nee na li ma sàkk man suñu borom ak suñu borom ni mu toll doomu aadama moomu ci gënal ngeen jàpp doomu aadama yooyu noonu di dóor ngeen foog ne lii mooy jëlee coronavirus Sénégal il faut ngeen arrêter lii fajut dara lii taxul tawat si daw génn Sénégal mais ngeen jàpp nit ñi ak nit ñi ak coono yi ñu nekkee nit ñi ak fitna yi ñu nekkee nit ñi tiitaange gi ñu nekkee ngeen jàpp leen di dóor comme si que ay mala il faut ngeen arrêter waaye policiers yu Sénégal dafa mel ne dañoo jàppal population yi ay haine lii haine rek lañu nduru mais lii saafarawul problème bi
dimbali leen ñu lillahi wa rasuli ngeen bàyyi nit ñi ngeen di dóor ndax sénégalais yi koo leen jàkkaarloo ne ko hé demal nga dugg sa kër heure bi jot na du ci teg baat du tonton te génn koo leen ciy dóor fii ba suba du fay mais ngeen bëgg a jàpp nit ñi di dóor di maas lu nekk ngeen koy def di torturer nit ñi mel ne dañoo delluwaat ci esclave waaye bu leen ñu sonal waay yéen régler leen problème bi ci stratégie moo waraloon ñu dugal leen ci école yi ngeen dem ba université di jàng li ngeen di jàng defal leen ay formation su fekkee ne li ngeen di lijjanti Sénégal bëgg sénégalais yi tege ci yoon amoo leen ci benn stratégie mais ngeen noppal nit ñi mais di dóor nit ñi pour lan il faut ngeen arrêté waay. jël ko jël ko lii du yoon nag lii du yoon quoi xoolal kii lii du yoon quoi lii du yoon quoi. gaa yi nii de ñu ngi takk jaaj yi borom lii fii si heure bi jot na de te ngeen dee de borom film bi oui yaay Picha dawal mais gën a jël ko jël ko lii du yoon nag lii du yoon quoi xoolal kii lii du yoon quoi lii du yoon quoi. Oh,